أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di yëkkati ay kàddu ci turu mbooloo mi nga xam ne mooy Kawaadir al Muridiya, nekk mbooloo moo xam ne daa sosu ngir sàmm li nga xam ne moom mooy ndonal Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci xam-xam. nekk mbooloo moo xam ne daa boole ay ndaw yoo xam ne ñi ngi ci réew mi ak ci bitim réew. kàddu yi nag ñu yëkkati mbokk yi kàddu la yoo xam ne li ko tax a jóg mooy daa am benn vidéo boo xam ne moom mooy tasaaroo ci lenn ci barabu jokkoowukaay yi. vidéo boobu nag ka cay wax mooy Sëriñ Muntaxa Géy. Sëriñ Muntaxa Géy fulkul masxuun di ku ñu xam ci pastéefam ak dogoom di faral di taxawee njàngam fulkul masxuun ci anam goo xam ne anam gu jeexital la, anam gu am solo la. Sëriñ Muntaxa Géy mii nag kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ci vidéo boobu kàddu la yoo xam ne kàddu yu njuumte la. daa wax ne ki nga xam ne taalibe la te dëggal ñu koy wax murid saadiq, kooko day mën naa sanguwaay mooy am saw jàpp ca julli ga daal di wér. ki nga xam ne taalibe la bu dëggal ñu koy wax murid saadiq, kooko day mën naa sanguwaay muy am saw jàpp ca julli ga daal di wér. kaddu yi nag mbokk yi kaddu yu njuumte la, kaddu la yoo xam ne daa juyoo lool ak xel mu sell, daa juyoo lool ak li nga xam ne mooy ak set nag, waaye kaddu la yoo xamante ne si daa wuute lool ak li ñu alquranul karim jàngal ci bunt bii di buntab laab. daa wuute lool ak li ñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal leeralal ñu ko ci bunt bii di buntab laab. daa wute lool ak li nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax, bind ko, jëf ko, yar ci mag ñi, rawatina ci bunt bi nga xam ne moom mooy buntab laab. kaddu yi nag mbokk yi sunu ay commentaire du ci bari, ndax mbokk mi ko wax di Sëriñ Muntaxa Géy bam ko waxee ba pare daa defaat beneen audio boo xam ne dafa tasaaroo, mu jéggulu ca yàlla boroomam, tuubal ko, daat cey jéggulu mboolem jullit ñi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi. daa di wax ne loola njuumte la, pakkastal la, waaye wax ja amul benn cëslaay, amul benn firnde, amul fenn foo xam ne fa la ko sukkandiku. te jaam bi day saa yoo xamante ne si tuubal na sunu boroom te tuub ga sell, sunu boroom dana ko jéggal. qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamia. sun boroom dafay jéggale bàkkaar yépp bu ko boroom tuubee te tuub ga sell. am naa rafet njortu ci ne it mboolem jullit ñépp nag jéggal nañ ko, waaye kaddu yi jéggulu yooyu nga xam ne moom la yëkkati day firndeel ak oyof ak màggaay ak responsabilité mbokk yi. ndax nit ki juum ba pare daa di wëlbatiku taxaw ci mbooloo mi daa di wax ne man kat dama juum, loola cër la boo xam ne ñi ko amee bariwut mbokk yi, cër la boo xam ne ñi ko amee bariwut. kaddu yi nag nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa Géy yëkkati ci buntu bii ak wax ji nga xam ne moom laa fi wax léegi, bi mu ko yëkkatee ku ñuy wax Moor Géy ñu gën ko xam ci Murtada Géy, nga xam ne képp kuy topp barabu jokkoowukaay yi muy réseaux sociaux yi man ngay faral di dégg ay kàddoom, ay waxam. jëmm la joo xam ne itteem suba ngoon guddeeg bëccëg mooy di gëstu ay njuumte, ay awra, ay ayib yoo xam ne ñenn ci ñiy askanoo ci tasawuf dañ koy wax walla ñu di ko jëf, loola mu di ca jaare di ko exploité ngir dal ci magi réew mi, di wax ne ñoom day bidaa lañ fi tasaare waaye tasaare wuñ fi sunna. ñoom day pas-pas bu yàqu lañu fi indi waaye indi wuñ fi pas-pas boo xam ne pas-pas bu baax la.
Mor Gueye mii daal mbokk yi lépp loo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall liggéey na ko fi, Serigne Touba liggéey ko fi, Seydi El Hadji Malick Sy liggéey ko fi ak ñeleen fi jiitu woon ci diine, loola moom dafa wax ne baaxut. ndax moo wax ne tasawuf, te tasawuf mooy ngir mi nga xam ne yoon wi nga xam ne ñooñu ca lan jaaroon, nee na ngir moomu daal du ngir mu baax, du ngir moo xam ne daa dëppook alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola dana gën a leer ci kanam. Mor Talla Gueye mii sax nag mbokk moomu ñuy wax Sëriñ Sàmbu nga xam ne fan yii moom moo doon yëkkati kaddu yu doy waar di ko teg ci deru Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, moom mii daa bokkoon ci ñi koy dëgëral ak di ko jàppale ci wàllam bind mbokk yi. bu ko defee moom lii Sëriñ Muntaxa Gueye doon wax daf caa jaare exploité ko di wax yeneen. xam nga bu fekkoon ci waxi Sëriñ Muntaxa Gueye rekk la yam daat cay leeral wax ca lam cay wax kooku amul benn jafe-jafe mbokk yi, ndax ñun dañoo nangu ne képp koo xam ne dafa juum dañ ko war a jubbanti. waaye nag loola da caa jaare te loola yàgg na koo def ci ay kilifa di wax yeneen yoo xamante ni si da koo jëmale ci magi réew mi, rawatina ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, nga xam ne kàddu yépp loola nga cay mën a jàngate, loola nga cay mën a dégge mbokk yi. doonte sax nag mën naa bañ a tudd seen ay tur, waaye al isharatu takfi lil aaqil, ku am xel buñ la junjee rek da ngay daal di xam. li ñu fi leeral nag ci buntu bii ci kàddu yi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa Gueye wax, te Murtada Gueye mii di ci profito di waxaale yeneen, mooy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu day ku fonkoon laab la. ku dem ci ay bindam, demal ci Jawharu Nafis bi nga xam ne da ca way Wesraw Laqdar yu yokk ca lu baree bari, waaye leeral ca ay yenn ci ay masala leeral bu am solo. da nga fekk mu lay wax ci buntab laab di la wax ne laab day am na laab ak yaram, te mooy loo xam ne jàpp la wala sangu farata. laab goo xam ne mooy laab ak barab bi ngay jullee, ak laab ak yëre bi nga xamante ne si moom ngay jullee wala moom ngay jaamu yàlla suñu boroom. daat lay leeralal sax nag xeetu ndox yi nga xam ne moo am ak ndox man lañu war a laabe, waaye leeral la naka la ñuy rotale sobe ci ab yëre ak ci ab barab ak la ci aju. leeral la attey njàpp, farata ya sunna ya, ak boo ca bàyyee cër boo xam ne farata la wala boo xam ne sunna la naka nga koy taxawee. leeral la yay yàq njàpp, ya koy sabab ak ya nga xam ne sababu ko, te loola bokk na ca am sanguwaay di am saw. leeral la yi nga xam ne ki jàpp tere nañ ko mu def ko, waaye leeral la li nga xam ne moom mooy sangu farata la koy waral ak la cay farata ak la cay sunna, waaye jàngale sax nag ndaka lañ koy defee. leeral la na la tiim ak atte ya ca aju, waaye jàngal la sax ndaka la ñuy tiimi mbokk yi. leeral na li nga xam ne moom mooy deretu wasin ak li nga xam ne moom mooy mbërëg ak atte ya nga xam ne moom moo ci aju. noonu it la leerale julli ak lépp lu ca aju loo xamante ne si munta ñàkk ci am mukallaf mu xam lu ko mbokk yi. lii day boo demee ci Jawharu Nafis da nga ko fa fekk, yenn yi boo demee ci Tazawudu Sigaar, Tazawudu Shubbaan da nga ko fa fekk, yenn yi boo demee ci ndénkaan yi nga xam ne moom la doon def da nga ko fa fekk. moom sax day moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo wax ne képp koo xamante ne si da ngay julli te doo amee laab ak ndox, moo xam sangu la wala jàpp la, te amul benn lor bu ko waral, benn ngant bu sharia nangu bu ko waral, waaye tiim rek ngay dëkkee, nee na kooko tiimam mooma day ëllëg du ca am lu dul jahannama. wa man bila tuhrin yusalli abada bila daruratin fa du fisqin bada laysa lahu bi dalika tayammumi yowma alqiyamati siwa jahannami. lii day bani abyaat yi jeexe boo demee ci Jawharu Nafis da nga ko fa fekk. waaye bu ñu delloo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bind ci ak dundam moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, demal ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Bachir, demal ci Irwaa'un Nadim bu Sëriñ Muhammadul Amin Diop Dagana, demal ci Nubzatul Mubarak. da nga fekk day ñu lay leeral ne Sëriñ Tuuba day daa royoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax, roy ko ci lekk ak ci naan, roy ko ci toogiin, roy ko ci doxiin, roy ko ci col, waaye roy ko nag ba ci ak laab sax nag. nga xam ne wax nañ ne sëriñ bu mag bi musul jullee ñaari farata ci mennam njàpp,
jullit farata gu ñëw ak njàppam bal sax julli gu ñëw rek da ko daan jagleel ab yërëb boppam ngir waajal jàkkaarloo gi nga xam ne moom lay jàkkaarloo ak boroomam subhanahu wa taala kon lu aju ci bunt bi moom yaakaar naa leer na. beneen bi ci li nga xam ne Mor Gueye di Murtada Gueye indi na ko ngir lëntal ko sukkandikoo ko ci kàddu yi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa Gueye wax mooy daa wax ne waa tasawuf te mooy yoon wi nga xam ne ca la Seyd Alxaaji Malik nekkoon Cheikh Omar Fouti yi nekkoon ca Sëriñ Tuuba nekkoon ca ñeneen ñu dul ñoom nekkoon ca ay Cheikh Abdullahi Ñas ak ñeneen nee na day yoon woowu yoon la woo xam ne day fekk lu baax mu bonal ko fekk lu bon mu baaxal ko daal di wax ne lu mel ni ki sëkkal wala sëqal ab sikkiñ muy karawal sikkiñ mu ne loola day sunna la waaye ñoom dañ koo bonal. mbokk yi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu xoolal ab nataalam xoolal nataalab Seyd Alxaaji Malik Si xoolal nataalab Cheikh Omar Fuutiyu ñooy day seen ay karawi sikkiñ da ngay gis ne na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee la. nee na it nag waa tasawuf dañuy fekk sol yëre boo xam ne du paase ay dojoor nga xam ne sunna la ñoom ñu bonal ko. nañu dellu ci nataalab Seyd Alxaaji Malik Si dellu ci nataalab Sëriñ Tuuba yi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a tasaaroo ci réew mi ci nataalu kilifa yi. loola day da ngay gis ne seen ak col paasewul seen ay dojoor waaye sax nag Murtada Gueye mii di wax kenn ci ay sëriñam ci réew mi nga xam ne sukkandikukaay la ci ñoom moom day doon na leeral mag ñi dëppoo gu ñu dëppoo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba koy wax ci seen wàllu colin bi muy wax ci seen wàllu colin day ni ñu dëppook sunna ñoom ci seen bopp ñoo indi fotob Seyd Alxaaji Malik Si teg fotob Sëriñ Tuuba teg ngir illustrer ko ak li nga xamante ne si moom mooy ay waxam. beneen bi ci tege mooy Murtada Gueye nee na waa tasawuf dañuy bonal li nga xam ne moom mooy muuraay dañ koy bonal. mbokk yi ñaata ci ñoo xam ne ñoom ñooy askanoo ci tasawuf ci ay jigéen ci jamono jii boo leen gisee seen ak col day nekk kem ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu day bi muy jàngale naxu di joxe misaal nga xam ne moom grammaire la doon jàngale waaye misaal bi mu doon joxe anam gii da koo ñor ba nga xam ne daf ne ko yow Zeynab yow ko jigéen ki munoo am diine mukk mukk lu dul da ngaa muur sa aw yaram. waaye boo demee ci Jawharun Nafis mi ngi naan la jigéen léppam awra la ba mu des li nga xam ne mooy xar kanamam ak li nga xamante ne si moom mooy ay tenqam. njabootam gu jigéen koo ci gis am nataalam ci ñu nu jot a gis seen ay nataal ba ci soxna Maymuna Suxra mu mujj mi rek nga xam ne ay nataalam mi ngi fi ci télé yeeg ci photo yi da ngay seetlu ne ak colam amu ca lenn loo xamante ne si lu dëppoo wut ak lislaam la bokk yi. Mor Gueye day nee na it waa tasawuf dañuy bonal góor ak jigéen ñu dul joxante loxo maanaam daal waa tasawuf ñoom dañuy baaxal góor ak jigéen guy joxante loxo. loolu day mbokk yi bu ma delloo ci njàngale Serigne Touba radiyallahu anhu li tax may tudd Serigne Touba nag di joxe ci moom exemple mooy ay kàddoom yu ci baree bari ay gaaruwaale la jëmee ci Serigne Touba radiyallahu anhu. Serigne Touba day ku ko xam ak loo ñàkk ak maandu ci wàllam da nga xam ne musul nangu góor ak jigéen di jaxasoo waxantuma la ak nag di joxante ay loxo. yaakaar naa day ku xam dara ci moom xam dara ci njabootam da nga xam ne seen ay barabu dëkkuwaay nañ ko doon tabaxe sax man nga faa dugg ba génn doo gis jigéen ndax day am wàll goo xam ne wàll góor ñi la am wàll goo xam ne wàll jigéen ñi la am wàll goo xam ne wàll jàngkat yi la wala taalibe yi loola moom mooy li ci am. Sëriñ Sàmba yàlla na yàlla yërëm ko kenn la ci ñiy askanoo ci tasawuf. Sëriñ Sàmb moom bunt bi da cee taral sax ba nga xam ne ba mu cay wax daf ne sax góor ak jigéen guy joxante loxo loola dagg ci boppam moo ca war donte sax nag dagg waru ca waaye gis nga taral gu mu taral ci wàllu woowu mbokk yi. Sëriñ Saalix Mbàkke day gis nañ benn vidéo boo xam ne am na soxna su koy laal ci ab yéreem waaye boo xoolee ni mu geestoo rek
ak ni kanam gi mel nga xam ne ñii moom yeneen jëmm lañ yoo xamante ne si seen boroom rek moom moo leen ñor mbokk yi. bokk na ci yi nga xam ne Mor Gueye jaare na ci di Murtada Gueye mooy dafa wax mu ne sëñ sii ngeen di topp day jërul ngeen leen di topp ndax ñoom day bi coronavirus bi ñëwee sax ñoom dañ leen doon daw mënu leen a gis loolu la wax. mbokk yi Mor Gueye day dama yaakaar ne xanaa lu mu néew xam-xam war naa mën a gis xadis yi nga xam ne jamono ji même ñi jàngul diine sax ñoom boy na seeni nopp xam nañ ko te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ne dawal ki nga xam ne daa yooyee jàngoro ji wàlle kem ni ngay dawee gaynde firra min al majdumi firaraka min al asadi waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp réew boo xamante ne si am mbas dafa nekk waa réew ma buñ fa génn waaye ñeneen it buñ fa dugg lii de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko jàngale ko mu nekk njàngale moo xam ne njàngale mu leer la Abdurahman ibnu Awf nettali ko am na délégation kuréel bu ñëw di jaayanteeg moom am ca koo xamante ne si dafa amee jàngoro ji wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jaayante nañoo yow mën ngaa dellu waaye mbokk yi barab yi gën a sell ci lislaam di Makka ak Madina tey boo xoolee jaamu yàlla yan fa daan def lépp lu ca baree bari tey mbokk yi daanaka wàññi nañ ko ba aj Makka ak ren sax dañuy wax ne waa dëkk ba rek la ñu may ñu aji mbokk yi kon de lii nga xam ne moom la kilifa yi def ci dakkal seen ay xew-xew ñenn ñi xëy na lay fatu lii day daa dëppoog njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii sax nag mooy responsabilité buñ ko defutoon ca lañ leen yedde mbokk yi Mor Gueye bokk na ci li nga xam ne indi na ko ci lëmtal mooy wax gi mu wax ne waa tasawuf dañuy boole lu ëpp ñeenti soxna Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu day musul boole lu ëpp ñeenti soxna lii ma lay wax nag demal ci xuratul absaar bu Sëriñ Moussa Ka Sëriñ Moussa Ka day bi mu fi jógeeg léegi mu def juróom-benn fukki at daanaka jege na ko te bind na téere bi la njëkk loola ci ay ati at te moom leeral na fa ne Sëriñ Tuuba day musul am lu ëpp ñeenti soxna ñoo xamante ni si dañ faa fekkante loolu Sëriñ Moussa Ka leeral na ko te booba télé yeeg réseaux sociaux yi yépp daanaka amagut ci réew mi beneen bi ci tege mooy nettali boo xam ne Sëriñ Seexuna Buso nettali na ko jëlee ko ci Sëriñ Cerno Buso mu jëlee ko ci waajuram Sëriñ Mulaay Buso mi nga xam ne fekke woon na bi ñu yéwénal sëriñ bi ci ginnaawam muy miiras bi mu ne waajuram Sëriñ Mbàkke Buso day nee na sëriñ bu mag bi musul weesu ñeent te bi mu fiy jógee it ñeent la fi bàyyi am na beneen nettali bu jóge waat ci Sëriñ Xasan Buso bu mel noonu di doom ci Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Maam Cerno day ku dem ci lettre yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko rawatina bi mu nekk ci géej gi am na bu mu ko bind boo xam ne daf koo jëmale ci waa kër gi ak ci soxna yi lettre boobu day ku ko jàng da nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu musul weesu li nga xam ne moom mooy ñeenti soxna musul am lu ëpp ñeenti soxna ñoo xamante ni si dañu faa fekkante mbokk yi ku xam nag Sëriñ Mbàkke Buso xam Sëriñ Maam Cerno ñii ak seeni wax li muy peese ci yoonu murit ak ci dund ak Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu lépp lu ñu wax jàpp naa ne deesu ca nekkati di ca sikk sàkk bopp beneen bi ci tege mooy bu ñu delloo ci Sëriñ Suhaybu Mbàkke mi nga xam ne doomu Sëriñ Tuuba la te bi mu fi jógeeg léegi nekk ay année 91 yooyu Sëriñ Suhaybu day moom yaxal na ci mbindam moo xam ne dañ koo tiitaree baliyatun azima mu wax ci ay mbir yu doy waar yu am ci jamono moom day leeral na ne xeetu yonent yàlla Muhammad day dajee nañ ci ne takk lu ëpp ñeenti soxna loola daa araam ca mujjantal ga mu ne nag ñun taalibe yi nañu tënku ci li ñu yàlla digal yonent bi digal ñu ko Sëriñ Tuubaa digal ñu ko lii day mbokk yi dafa leer te it njabootuk Sëriñ Tuubaa man day ak kudul man xamuñu ci ñu am wala ñu génn àdduna bàyyi fi lu ëpp ñeenti soxna mbokk yi waaw ci njabootam ci ay doomam laa wax loolu moom dafa leer beneen bi ci tege mooy beneen bunt bi nga xam ne indi na ko mooy te loola leeraloon naa ko sax mooy boole ñaar ñu bokk mbokk yi xam nga ñu baree bari la leen ca juumloo mooy
diw sàngam ak diw sàngam ñoom ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay wala ñoo bokk yaay loolu de buñ ko leeralut mën naa indi lënt ci nit ki ndax bu ñu xoolee sayyiduna Usmaan radiyallahu anhu yoroon na ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Roqaya ak Ummu Kalsuum loola boo ko waxee noonu rek te leeralu ko dañuy jàpp ne dañ leen a boole waaye nag yorondoo wu leen woon ci benn jamono Serigne Touba radiyallahu anhu jox na Serigne Dame Abdourahman ñaar ci ay doomam ku ñuy wax soxna Jóob Mbakke ak soxna Musli waaye ñooña leer na ne ñoom fekkante wuñ fa ndax kee jógee na fa 1930 kee ñëw fa ay 1935 ci jamono Serigne Modou Moustapha leneen li mooy Serigne Moussa Ka day mi nga xam ne wax naa ne léegi bi mu génnee àdduna ak léegi daanaka def na lu jege juróom-benn fukki at ci xuratul absaar ci téeréem boobu leeral na ne Serigne bi day yorandoo wutoon soxna Faat Jaxate ak soxna Mareem daa yor soxna Faat Jaxate ñu am ci njaboot waaye ñooñu gudd ñu fan ginnaaw ba mu daal di yor soxna Mareem fekk bàyyi na wala jéggal na soxna Faat Jaxate ba mu yoree soxna Mareem am ci ak moom Sëriñ Abdul Ahad ginnaaw ba mu jéggal ko yor soxna Faat Jaxate am ci ak moom Sëriñ Saalix ginnaaw ba mu yor soxna Mareem am ci ak moom Sëriñ Shuayb mbokk yi day lii Serigne Moussa Ka leeral na ko ci loo xamante ni si boobaak léegi daanaka jege na juróom-ñaar fukki at mbokk yi lii nag kan moo may indil texte boo xam ne moo koy dàq wala moom moo koy jëm ci shariatul islamiyya mbokk yi ñenn ñi lañuy wax waaw mbir yi daal niñ koy expliquer nangam ak nangam waaye mbokk yi wa in aradtum istibdaala zawjin makana zawj suñ borom day mayee na nga bàyyi kii jël keneen suñ borom daal lim ñu tere mooy boole ñaari mbokk ñoo xam ne da nga leen a yorandoo ci benn jamono mbokk yi beneen bi mooy bu ñu demee ci alquran al karim ca sóoratu nisaa yi suñ borom day jàngale ne jigéen de boo ko takkee te jotu leen a ànd nga tàqalikoog moom man ngaa takk doomam lii de mbokk yi leer na ci alquran al karim mbokk yi képp ku mën a ñaawlu lii rek mën ngaa ñaawlu lee te jàpp naa ne diine day la cay rafet yàlla ak ab yonentam ñoo koy rafetal la cay ñaaw yàlla ak ab yonentam ñoom ñoo koy ñaawlu waaye du loo xam ne doomu aadama daf koy teg ci li nga xam ne moom mooy ci am xelam beneen bi ci lu aju ci loolu muy wax aljamu bayna al uxtayni di diggante soxna Faat Jaxate ak soxna Mareem lii day maa ko jële ci ku ñuy wax Serigne Abo Jaxate Serigne Abo Jaxate jële ko ci waajuram wu ñuy tuddee soxna Serigne Modou Xayri Jaxate Serigne Modou Xayri day moom doomu Serigne Hamzatu Jaxate la moom bokk ca njaboot ga moom moo ne laaj na soxna Faat Jaxate mi nga xam ne moom la mbir mi concerné directement mu daan ne ko Serigne bu mag bi yorondoo wuñu woon lii day mbokk yi jàpp naa ne lu ko gën a leer amul mbokk yi lu ko gën a leer amut li may wax nag mooy Mor Gueye wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula nit day du faral di wax ci loo xamante ni si amu ca xam-xam ndax loola dana ko layoo ji ak boroomam ëllëg mbokk yi lii nag mbokk yi bu ngeen gisee ñu di ko leeral ab taalibe sax baaxuwut di wax yu mel ni ci mbiru kilifaam waaye nag Mor Gueye mii ak ki kalaasam dañooy jaare ci buntu bii ngir lan ngir ayibal ki nga xam ne moom mooy sëriñ bu mag bi ci wàllu sharia te loolu moom mooy seen itte suba ngoon guddeeg bëccëg te xamuñu ca dara lii ma ko wax de lépp ci ay firnde yu leer nañ ñi laa ko teg moom nag lim lay wax mënu laa wax lenn lu wér am na benn vidéo boo xam ne moom la ñuy tasaare naan xoolal li mag mi wax nekkul ne mag mu wax rek daa nekk sukkandikukaay mbokk yi bari nañu jamonoon teg Serigne Touba radiyallahu anhu te nekkuñu ay cëslaay lañ lay wax ca Serigne ba wérut wala lu ca baree bari lañ lay wax ca moom sax daanaka fekkewuñ ko laa la mën a wax te kooku day doon wax ci vidéo ba moom lam doon wax sax aw lay la ci seen kaw ndax moom dafa leeral ne soxna Faat Jaxate moo fa ñëw diire fa lu yàgg ginnaaw ba la fa soxna Mareem doog a ñëw mbokk yi lii day mbokk yi mbir la moo xam ne mbir mu leer naññi la te mbir day buñ koy jël dañ koy jëlee ci ña ko xam te bañ koo jëlee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay niti mbedd mbokk yi Mor Gueye mi daal jëmm la joo xamante ne si kañaan ak mañeel moo nekk ci xolam te wa min charri xaasidin ida xasad suñ boroom nee na woon ndax da ngeen ni iñaane nit ñi li leen yàlla jox ci ngëneelam am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon iñaan day lekk jëf yu baax kem ni sawara di lekk matt mbokk yi Mor Gueye nag iñaan ak mañeel moo nekk ci xolam qad badatil bagdaau min afwahihim wa ma tuxfi suduruhum akbar
lii moo nekk ci ay xolam moo tax lépp lu muy wax mbokk yi du tege ci xam-xam mbokk yi. beneen bi mooy bu fekkee moom Mor Gueye képp ku wax ne ci tasawuf lay askanoo waxam jooja mu jàngate ci ne lii day kilifa yi fi nekkoon ñoo ko jàngale kon bu boobaa kay ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Mali di taal ay bomb nekk Nigeria di Boko Haram di taal ay bomb di rey ay jullit nekk Somali nekk feneen ak feneen ci réewu jullit ñi ñooñu day ñoom ak Mor Gueye bokk pas-pas te mooy pas-pas bi yéefarloo nit ñi ak wax ne ay nitu bidaa lañ wax ne dañoo génn ak topp ay faasix sax lañ waaye ñooñu day loola ñuy def ku waxoon Mor Gueye ne ko ci ñii nga bokk wala yaag ñii bokk mu ne déedéet te bal sax am na ci ñoo xam ne sax bokk nañoo ak moom sax fu ñu jàngee far benn moom Mor Gueye mbokk yi lii day mbir la moo xam ne mbir la mu doy waar bu ko defee nag mbokk yi nit ku baax ku man di doon la muy jëmbat bu ko jëmbatee ba jóge fi dana am ñoo xam ne ñooy ñëw ca ginnaaw ba dëngal am na ci ñoo xam ne sax mën nañuy askanoo ci moom ci deret waaye loola du tax la mu defoon nax saay ndax wala taziru waziratun wizra uxra te suñ boroom nee na woon yónni naa Nuux yónni Ibrahim def ci seen ay sët ay yonent am na ca ñu am ci seeni sët am na ca ñu baax ba nekk yonent waaye am na ñoo xam ne dañoo fee diggéew wa laqad arsalna nuuhan wa ibrahim wa jaalna fi durriyatihim annubuwata walkitab fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiqun yonent yàlla Ibrahim bi ko suñ boroom ne ko dama lay def imaam daf ne ko ak samay doom ak samay sët mu daan ne ko képp koo xam ne jaarul fa nga jaar kooku day du amee sama kóllëre sama daal moo tax suñu borom ne wa min durriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin am na ci seeni doom seeni sët ñoo xam ne dañoo tooñ feddi géew am na ci ñoo xamante ne si nag dañoo rafetal mbokk yi nañu maandu tey mesurer kaddu yi wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa mbokk yi Mor Talla Gueye nag du jëmm joo xam ne dañuy tontonteeg moom di waxanteeg moom ndax jëmm la joo xam ne kañaan daa nekk ci moom rëy nekk ci moom du nangu dëgg waaye werante rek moom moo ko ñor moo tax daanaka ku bëgg def sa waxtu ci jaamu yàlla sax daanaka doo fa nekk sax di jokkalanteeg moom ay kaddu waaye lii ay kaddu yu leeral la yoo xam ne dañ koy jëmee ci taalibe yi ak ci mbokki jullit yi nga xam ne dañuy diglu ay wax te wax yooyu buñ ko leeralul mën na leen a sànq wasalaamu aleykum wa rahmatullah